asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk maa ngi lay ziyaaraat bu baax dama la doon laaj tey lan mooy dëgg-dëgg jëw. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay fay. jëw nag ci tënk mooy ngay tudd sa moroomu doomu aadama ci lu bon moo xam ci kanamam wala ci ginnaawam. day nekk loo xam ne nag bu ko déggee du ko neex te mu nekk ci moom nde su fekkee nekkul ci moom sax loolaa gën a bon fuuf te su boobaa ñaari bàkkaar ngay am mooy bàkkaar bi nga koy jëw ak fen wi nga koy fenal te amul loolu mooy buxtaan. jëw nag bon na lool boo demee ci suuratul xujuraat suñ borom mi ngi ko fay nduróoleeg ku sa mbokk faatu nga tiim ko di dagg ci yàpp wa di lekk. moom la alxuraan di wax naan ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fakarihtumuuhu wattaqullaha inna allaha tawwaabu rahim. gannaaw boo leeralee lan mooy jëw ba noppi lan mooy dëgg-dëgg rambaaj. rambaaj nag mooy kuy tuxal waxi nit ñi jëme ko ci ñeneen te jublu ci ak yàq. moom nag Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ni ku koy def doo dugg aljana. te itam amul benn sikki sàkka te ni ci bàkkaar yu mag yi la bokk te ki koy defit moo gën a bon ci nit ñi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mos naa romb ci ay armeel dégg ñaari kàddu yoo xam ne dañ leen di mbugal ci seen biiri bàmmeel. mu xamle ni kenn ki lu tax ñu koy mbugal mooy da daan saw te du ferlu, ki ci des nag rambaaj. loolu nag dina firndeel ni bon gi nga xam ni bon na ko ak fitna yu metti yim nar a jural nit ci biir bàmmeelam. jërëjëf léegi kon lan mooy dëgg-dëgg rëy. rëy nag nekk na mbir moo xam ne suñu boroom rekk moo ko jagoo. doomu aadama bu demee bay rëy rëylu mooy fàtte na boppam, ndax ci toqantalu man niyu rekk lañ ko bindee, waaye buñ ko toppee ci cosaanam ci ban ak suuf rekk lañ ko bindee. te lu mënti yëg ci boppam ba tax muy rëy rëylu moo xam muy juddu wala muy alal, bi muy juddu fi la ko fekkoon te buy dee tamit fi la koy bàyyi. ku rëy nag bari nay màndarga lool, mën nañ koo xam tamit ci ñàkk nangu dëgg. waaye daal lu ci mënti am rëy lu bon la. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibrin. lu toll ni misqaala zarra kum nekk ci sa xol ci ab rëy doo dugg aljana. macha allah léegi lan mooy dëgg-dëggi ngistal ak déggtal ak lan mooy seen tàqale ñoom ñaar. ngistal ak déggtal nag sorewuñ waaye am nañ ak wuute. ngistal nag mooy
li ngay def ci kanamu nit ñi bëgg nit ñi gis ko. Ndéggatal nag mooy li nga def ba pare di ko wax bëgg nit ñi dégg ko. ñoom ñaar yi ñépp nag bu ci ne day yàqub jëf. Sàllaaw suñ boroom waxoon na ci alquran: yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu ri'a annaas. dellu waxaat ci xadiisul xubsi yu ne képp ku def dara di ko ca bokkaale kenn wala lenn mu bàyyi laak loola. man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu. jërëjëf ci leeral yooyu am na solo. maa ngi kontaan bu baax ci yow di la jox dig daje ba beneen semaine insha allah. ñoo ngi lay sant bu baax yow mi doon seetaan vidéo bi tey sàkku ci yow nga abonné suñu chaîne boobu di 3i TV jërëjëf.